mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Xamna su fekke ne sañ na présenté wu damay wax ne suma tour moy Muhammadul Munhamina ibn Cheikh Ibrahim Al-Kawlakhi radiyallahu anhu. Ma ngi nek yi tamit jamono ji di président Ansaruddin National, di tamit directeur Institut Islamique Al-Hajj Abdoulaye bi nga xamne baye moko soson. Lolu nak lima ci djublu rek moy ñu xamne bu mu sañu ta wax ak ñepp tamit am na ño xamne sañ na wax ak ñom. Lima bëgg wax ak ñom ci gattal lool nak ci par rapport ak xew xew yi nga xamne mo xew ci jamono ji moy di fatali nit ñi hadith yunus bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamne waxon na ne dafa mengale won société julit ñi ak communauté bo xamne ay julit ak fa té man nañ ci yokku communauté bo xamne tamit ay julit ñofa ëpp comme ben bateau bo xamne wala gal go xamne dafa dem ba ci digg geej gi am ñu installé ci kaw am ñu installé ci souf ñi installé ci souf biñ bëggé ndox ñu né comme pour ñu am ndox fokk ñu jaar ci ñi ci kaw té ño bënn dara ci suñu gal gi tolok ndox bi bu ko défé ñu tank ndox fofu yunus bi sallallahu alayhi wasallam muné su fekké né wa gal gi yépp taxaw nañ na leen du gën ko fi défé té leen bu mucc ñëwé ñeppay mucc ñi bëggona yaq ak ñi bëggona défar ñeppay and mucc waye suñ leen sétané nak ku nekk né man fi ma nekk moma doy bañ bënn gal gi wala ñu bënn bateau bi bu boba bu halaku ñëwé bu suux ñëwé ñeppay suux lolu nak misal bu leer la bo xamné jarul kenn diko jëma firi wala ku nekk man nga ko firil sa bop misal bima ci joxé nak pour gën ko léral rek yem fofu moy damay misal Sénégal gi ci jamono mu melni avion bo xamné dafa chargé ay jouné ay juroomi téméri nit wala luko ëpp yek ba ci kaw asaman si commandant bi capitaine bi nga xamné ni mom mo yoré avion bi yoré responsabilité bakkenu nit ñi wara fexé ba gal ba avion bi wacc ci jamm soko méré wala nga mu nekk sa non wala mu jël sa xaaliss wala mu togn la ba tax nga fekk ko fam nekk di commander nga songu ko xaré bu boba yi tamit avion bi ñeppay and daana waye momi tamit commandement bobu mu yor ak responsabilité bobu mu yoré su gisé nonam ci avion bi tax mu bayyi commandement ba ak place ba ñew di xex ak koku nga xamné mom moy nonam bu suux di ñew tamit ñeppay suux lolu il faut ñu bayyi ko xel ku nekk xamné bes dina ñew nga taxaw ci kanam yalla li may wax nak diko mujjé diko tejé dama koy yonné mbolém talibé bayyi képp kuy talibé bayyi waxon na né suma digënté ak yow samwanté ci ak budé talibé nga dom nga lo mënti don samwanté ci ak lan jamono bo xamé ni amna lu bax ci réew mi ñu diko def nañ fexé ba buñ ci mucc ñun bu tarix di netali né lu bax sangam defon nañ ko ci réew mi na tarix netalé yalé né wa kër bayyi duggal nañ ci sen lox muy xam xam muy mbax muy ñuk waye bis bu tarikh di netali amna musiba mo sona xew ci rew bi ak yaq gu xew ci rew mi yal nañu ci yalla mussel waye bu amé it nañ mëna wax né talibi bayyi bokku ñu ci muy tollok li olof di wax né bokkuma ci mo gën du man kenn makoy tejé nak wax bo xamné dama koy oyé talibi bayyi yépp képp ko xamné japp nga né bes penci di nga taxaw ci kanam bayyi mu lijeenti gannaaw bum la bayé ngay tuddo turam ndax li contrat bi remplir nga ko wala det te lolou yalla ko wax yow mo natu kullu unasin bi imamihim fatlikou len bes bi nga xamne yalla dana o kenn ku nek mais soulay o daf lay o ci ron imam bi nga xamne mom nga andalon mom lay o mu jitu nga top ci kawam ñew bu ko defee yaakar na ne suñu remplir suñu contrat ak bay te bay la yalla di o bay bu ko yalla oyé jamm rek mo ci xew kon nak ñun buma sañu ta wax ak rew mi yépp tamit sañu ta wax ak autorité yi sañu ta wax ak opposition bi sañu wax ak kum mënti doon waye sañ na wax ak talibé bay yi nga xamné mom né dana leen wax na leen nañ fexé ba lépp lu bax ci rew mi dal seen loxong ci waye lépp lu yaq rew mi ak turi lu mënti doon ak lo mermer ak luñ la togn ak lu mënti doon rek yaq rew mi mom nako nit di moytu diko def ba paré di uyo bay lool dal message la bo xamné ci gattal mang koy yonné mbolém talibé bay اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.